ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. asalaamaaleykum mbokk yi ni teewlu fii ci DKS TV mbokkum taalibe Abdoulaye Seye dongul xasida yi moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay bu baax fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi. mu mel ne tey ñu ngi ci guddik juróom-ñaareel ga ku ca julli juróom-benn rakkan ñetti sëlmal la rakkan bu ci ne bu jàng te faatixatul kitaab benn yoon, sóoratul kaafiruun juróom-ñaari yoon, sóoratul ixlaas juróom-ñaari yoon. ñu baamu ko juróom-benn rakkan la ñetti sëlmal rakkan bu ci ne faatixatul kitaab benn, sóoratul kaafiruun mooy xul yal kaafiruun juróom-ñaari yoon, sóoratul ixlaas juróom-ñaari yoon. mu ne ku def loolu laay ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw. dana mel ne itam ko saraxe junni diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp. xarafu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënd lu rëy ci àjjana. kon loolu mooy li nga xam mooy njëriñal julli gi ak julli gi. kon ñu dikk ci li nga xam mooy salaatu bis bi tey muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim. mu ne kooku julli ku ko wax ñu jéggal ko fa saasa. kon ñu tàggatoo ngeen foofu ba beneen yoon ci gën a julli ak ci gën a salaatu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا مكرم الضيف جارا كان أو دارا